sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen yóbbalu bis bi ak ndongali Cheikh Ndiaye Gana Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu mas naa wax Cheikh Mouhamadul Bachir Mbakke doomam radiyallahu taala anhu ba mu noppee ci alquran ne ko demal ca Ibra Binta Silla radiyallahu taala anhu barkeelu ca alxuraanam joojee ndax bi ma saa borom subhanahu wa taala di jox mbootum alxuraan ci géej gi sam xel dana yar ca moom wér na sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal